أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الحمد لله اللهم إنا نحمدك حمدا يوافي جليل نعمك ويكافئ مسد آلائك ونسألك توبة محاة وسترا لا ينكسر ونبرأ إليك من الحول والقوة ونرحب إليك في أن تجعل كل ما ننصرف فيه منصرفا إلا ما يتصل برضاك ومصروفا عما يؤدي إلا سخطك ونصلي ونسلم على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaara di leen balu àq di leen baal àq ci weeru sell wi di weeru koor weeru sell wi di weeru koor ñu ciy wax alhamdulilahi rabbil alamin ci fekk gi nga xam ne suñu borom fekkaloo waat loo nañu ko niki noonu nag xam ngeen ne at yi yëpp dañoo àndal ak yéen ci lu mat ñeenti at ci téere bi ñuy wax muhammadu rasulullah di téere boo xam ne benn boroom xam-xam bu ñu wax Muhammad Rida moo ko liggéey muy téere boo xam ne itam bu jotal la ci wàllu siira yéen soob na yàlla insha allah tey jii ñu fas yéene ànd ak yéen ci téere bi ñu wax subulul huda war rashad fi siirati xayril ibaad moom ki ko taalif di al imaam Muhammad ibn Yusuf as-Salihi muy téere bu mat a taxaw nag ndax téere bu am solo téere bu yaatu ci siira waaye téere boo xam ne itam tàngukaay la ci siira téere boo xam ne itam bi nga xamee ne muul nañu ko xaw naa indi tuuti ak yëngu ci kutubu siira yi ndax li tax mu indi bi yëngu mooy dafa am téere yuñ miinoon lool waaye moom ak góorgóorlum ak ndimbal lu ko yàlla dimbali dafa indi loo xam ne soxla woon nañu ko te bokk yooyu jiitu mën naa am seeni téere indi wuñ ko woon ba taxoon na bi mu xasee feeñ moom subulul huda war rasaad fii siirati xayril ibaad borom xam-xam yu bari dañ ko dëgmal ginnaaw loolu nag ñuy sant bu baax ak doole ñaanal njëggal ak yërmande sang bu baax boobu nga xam ne moo ñu baaxee téere bi muy sëriñ Maodo Touré ca Tiwaawoon mu sëriñ Hadi Touré téere bi mën na fukki xaaj ak ñeent yu toll ni yi ma tiim su ko doon jënd ci xaalis bu seer lu bari lay doon kon ñi ngi ñaan tabaaraka wa taala lépp lu ñu ci def ci aw yiw ñu wax ko ci nit jariñu ci suñu borom boole ko ci ñi koy def ci seen miisaana xasanaat téere bi ni ñu ko waxee léegi yàggan nañ ko namm ak di ko nemmiku waaye dañoo bëgg nag ba dañoo toll ci di ko enregistré fekk nemmikul nañ ci lu bari donc itam sant nañ ci yàlla ndax fukki xaaj ak ñeent la waaye nemmikul nañ ci lu baree bari kon siira mooy lan siira mooy jaar-jaar yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax kat bari waa na koo xam ne ñi ngi lay wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la nga cee xam mooy ab yonent la rek boo xawee bari ca xam-xam mooy Muhammad la tudd Màkka la dëkkoon Madina la nekkoon wala yu demee noonu waaye nag siira dafa ëpp loolu siira moo lay toppal ganeem àdduna wala lu jiitu sax ak ganeem àdduna ba nim génne àdduna bu dee téere bi ñu tiim nag falilaahi alhamdu moom dafa indi sax lu jiitu sax aadama ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy gëstu bu xóot la ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ñi nga xam ne ay yonent lañ dañoo war di leen xam seen siira alquran dañoo wax ne laqad kaana fii xisasihim ibratun li ulil albaab maanaam seen xissa yi maanaam seen jaar-jaar yi dafay nekk ak waare ci waroom xel yi kon ñu leen di nettali seeni jaar-jaar day nekk lu am solo bokk yi nga xam ne itam ñu ngi ànd ak ñun
du ñàkk ñu jagleel leen ay cant ndax saa su waxtaane masa jàll wala buy bëgg a ñëw da ngay dajeeg nit ñi ñu naan ah mbaa dana am mbaa danañ ko kii ma leen di xamal ni insha allahu ñoom soob na suñu borom dana am. ñu bari itam jàpp ne day am ci rajo ba direct bañ bëgg di woote téléphone ñooñu it ma leen di jaajëfal di leen wax ne leen parce que nañ yéene daal concert bu ne jàpp minuit danañ ko teg ci rajo Darou Mouhty FM waaye nag waxtaan wi dëgg nag mi nga amee ci ginnaaw bu ñu sëlmalee tisbaar fii ci jàkk ji ci biir bayti kon mu ngi ñu xamaale ci loolu itam ne du émission bu ñu toog di téléphonante ak yooyu waaye daal lépp rek ay yéene la ak bëgg lu baax. téere bi nag dundu yonent bi mën naa ne la ci ëpp solo ci lu ñu xam bari na ci loo xam ne indi dem fekkee da nga koy jàngatu kuy gëstu rek da ngay gis ne kon téere la buy jotal bu baax a baax. kon bu ñu ñëwee bëgg a xam yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci njalbeenam dañuy njëkk bu dal ci bunt boo xam ne mooy fii tasrifi llaahi taala lahu alayhi salaatu wasalaam bi kawnihi awwalu anbiya xalqan nekk gi mu nekk njëkk di yonent te loolu nag ku sax xam-xam xóotut da nga laaj naka la ndax li ñu miinoon mooy yonent bi njëkk yu ni mooy kon aadama ci njëkk a woote di Seydina Nuux waaye dañuy jële ci Abu Ishaq al-Juwayni jële nañ ci moom ci silsila bu gudd ba mu àgg ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci làmmiñu boppam ne kuntu awwalal anbiya xalqan wa axiruhum baxsan man maa njëkk yonent yi maay ki ci jiitu man la njëkk yónni man la njëkk bind mujj maa yónni niki noonu Ibnu Ishaq ca siiraam moom itam Xataada ma ngay wax ne ci xadis boo xam ne mursal la jànkati xadis yi xam nañ daraje mursal ci biir ahadis yi mu wax ne kuntu awwala naasi fil xalqi wa axiruhum fil baxsi di gën a fedd li wax joojee ba tey Abu Saïd an-Nisaburi wax na ci téeréem bi ñuy wax Asharaf moom it di nettali wax jooju Ibnul Jawzi nettali na ko moom itam ci Al-Wafa jële ko ci Ka'b ibnu Ahbar mu ne xaal lamma araada allahu taala subhanahu wa taala an yaxluqa muhammadan amara jibril an yatiyahu bittiin allati hiya xalbul ard mu wax nañu ne suñu boroom tabaaraka wa taala ba mu bëggee bind ci nammeelam ci coobareem sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax jibril ne ko demal nga indil ma ban bi gën a rafet ci suuf si wax nañu ne jibril wàcc wax nañ ne wër na àdduna diir bu yàgg di xool fi gën a barkeel gën a rafet ci suuf si gën a bari leer jibril wàcc ànd ak malaaka yi firdawsi ànd ak malaaka yi nekk ci rafiqul axlaa ñu wër ban lañuy tëne ruuxu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne ba àgg fii ñuy wax madina tey madina si munawwara waaye nag ba àgg fii nga xam ne fi la tëdd tey ñu tibb ca suuf sa daal di yóbbul suñu borom tabaraka wa taala wax nañu ne bi ñu ko tibbee mu nekk suuf su leer nañ ñi mu jël maa u tasniim ndox mu sell la bokk ci dexi àjjana yi daal di ko ciy mooñ ba mu nekk duratul bayda weex tàll suñu borom daal ci def la ko soot ci leer teg ko fa ab diir malaaka yi di wër leer ga suñu borom jaaral leer googu ci juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf leer gi ñu ngi ci bind muhammad fu mu jaar ñu ne haza muhammad te loolu kat mbokk mi Seydina Adama bindaguñ ko loolu sax moo tax yonent bi doon wax ne diggante sama minbar bi ak sama xabru bi ab dër la ci àjjana kon ndekete moom bañ koy bind foofu lañ ko tibboo muy kiimaanu sunu borom moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam leer gi nga xam ne mooy leeru ahmadiya wala muhammadiya loo ci wax baax na leer googu bi suñu borom tënee aadama leer gi dafa nekk ci jëb aadama di wëndeel
bi leer gi nekkee ci jëb aadama di wëndeelu ñu ne ko waa aadama leer gi ci sa jëbi lu mu doon mel ni aadama da leen wax na leen leer gi daal leeraay geeg yéeme gi ni mu jaaxale ñëpp ni la ma jaaxale ñu ne ko yow aadama léegi bi nga xamee ne yàlla dogal na suñu maam aadama soxnaam suñu tudd xawaa ëmb ndax bul fàtte ne leer gi woon ci aadama bi soxna xawa ëmbee rek leer ga dafa tuxoo ci aadama dem ci xawa aadama kon daal na yëg ne yëf yi kat luy tuxu la waaye xawa xam nga ne digganteem ak aadama niñ doon def dañuy def bu ñu am doom ay seex lay doon bu ko defee bu déwénee bu ñu amee doom ñu jël seex ñu xool bu ñu mat a sëy ñu jël seex yi yu mujjoon te mat a sëy jël kii jox ko kële jaawalente ko waaye yàlla dogal nag aadama nag bi mu demee awa bi mu demee ba war a ëmb ci menn at benn ëmb ñëw na boo xam ne benn doom rek la ci ëmb doom boobu ñu koy wax si sa kon moom ëmb boppam la am ëmbam boobee nag wax nañu ne ci la leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tuxoo niki noonu mësta dañ yonent bi ñu koy tànnal ay waajur leeram googee bu jógee ci kii dem ci kii jóge ci kii dem ci kii moo tax abi xasan ibnu xattaan wax na moo alxaafis annaaxid abi xasan ibnu xattaan wax na ci kitaabul ahkaam ci riwaaya boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci xasan muy marfu ñi nga xam ne xam nañ darajay marfu ci xadis xam nañ ko ñoom itam darajay marfu ci ñu jàng xadis mu ne kuntu nuuran bayna yaday rabbi azza wa jal qabla an yuxlaq aadama bi 14,000 aam masha allah yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne dama nekkoon ak leer ci kanam sama boroom noonu lañ ko mën a waxe fukki junni at ak ñeent jëkk ñuy bind suñu maam aadama kon yonent bi jiitu na suñu maam aadama fukki junni at ak ñeent leeram googu jiitoo na ko suñu maam aadama ci mulkook malakuut waaye ci firdawseek malawul ahla waaye ci samawaatul sabh ak suuf juróom-ñaare loolu lépp boo ko gisee kon suñu borom teral gum nar a teral jëmm ji ak jox gum ko nar a jox yitte loolu moo ko waral am na itam xaafis Muhammad ibnu Omar al Adani moom borom xam-xam bu mag la woon ku ñu daa faral di dellu ci moom la waxoon na ne loolu ñuy wax ne kaanat nuuran bayna yaday laahi taala xabla an yaxluqa aadama bi alfay aam yoo xam ne yusabbihu zalika nuur wa tusabbihu almalaikatu bi tasbihi nee na am na ci ñaari junni at yoo xam ne daa mel ni yonent bi mooy jàngal malaaka yi ni ñuy sàbbaali sax seen borom te kat ñaari junni at yoo xam ne Seydina Muhammad leeram mooy jàngal malaayika yi ni ñuy sàbbaale seen borom kon loolu day wane ne Seydina Muhammad leeram googu leer bu màgg la niki noonu bu ñu gisee Xabbaas bàyyi mu daw boobule dafa mas a wax yonent bi ne ko man de dama laa bëgg a tagg ana Seydina Xabbaas radiyallahu taala anhu qaal ya rasulullah wala ya rasulallah inni uridu an amdaxaka fa qaala lahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yaxdudlaahu am faaga mu ne ko dama laa bëgg a tagg yonent bi ne ko taggal yàlla bu la yàlla dog mu commencé di ko wax ay way moom Seydina Abbas ma ngi koy wax ne ko min xabliha tibta fi zilalin wa fi mustawdai aysu yuxsafu lwaragu tumma habatta albilaada laa basarun anta wala mudgatun wala alahu bal nutfatun tarkabu safina wa xad aljama nasran wa ahlahu lxaraxu waratta naara alxalili muktatiman yajuulu fiiha wa laysa taxtariqu
tunqalu min saalibin ila raximin isa mada aalimun bada tabaxu xata xtawa baytaka almuhayminu min xindaqin xaliyaau taxtaxa nutuqu wa anta lama wulidta asraxatil ardu wa daat bi nuurika al ufuqu wa naxnu wa fi dalika addiyaai wa fi nuuri wa subulu rasaadi naxtariqu mu wax ko wax yu wayu yéeme mu ne ko yow de yaay jëmm joo xam ne sa lépp daa teey yaay jëmm joo xam ne sa cosaan bu doon garaba mu ne ci njalbeen nga la teey ba tàmbale yow de yaay jëmm joo xam ne yow Seydina Muhammad wàcc nga ci suuf te sax booba mudduxa muy aw lumb wala yu ni demee amut yow daal sunu boroom moo la bindee nam ko soobee jël sa xet gi tasaare ko ci jamono jépp yow yaay ki nga xam ne bañ sànnee suñu maam Ibrahima ca sawara wa yaa ko fa wéttali te lëkkoo muy lu yéeme kon Seydina Xabbaas tàgg na ko ba ne ko yow yaay leeru suuf si nag fu àdduna si mën a jëlee leer ci yow lañ koy tànk moo tax jële nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lama xalaqa allahu taala aadam xabarahu bi baniihi fa jaxala yara fadaila baaduhum ala baadin fa raa nuuran saatixan fi asfalihim fa xaala yaa rabbi man haza xaala haasa nabiyuka ahmad wa huwa awalu wa axiru wax nañu ne Abu Hurayra mi ngi nettali xadis bi mu ne bi suñu borom bindee suñu maam aadama nag ba def ko muy jëmm nag daf koo wan ay sëtam yi mu war a am yépp ñu war a dund ci suuf ñépp nekk ay sëtam mu wan leen seen ruu suñu maam aadama di xool ruu yi xam naa ne ruu yu bari lay war a doon ndax sëti aadama yépp ñun ñi sax ca lañ bokk suñu ruu yépp yonent yàlla aadama xool ko ak suñu doom ak suñuy sët ak suñuy sëtaat ak suñu maam suñuy baay waaye yonent yàlla aadama bi muy xool ruu yi da cay gis genn ruu goo xam ne leer ga ko ëmb kawe gam kawe ak leer gam leer ak sori gam sori jaaxal na ko mu laaj boromam ne ko waaw kii moo ciy kan mu ne ko kii nag moo tudd Ahmad mooy yonent bi nga xam ne mooy sab yonent yow mooy ku njëkk ki waaye ku mujj gi man maa ko tànnal sama bopp moo tax Bayhaqi Saïd ak Bayhaqi kenn ku nekk nettali na ne yonent bi wax na ne awwalu man yadxulul jannata nee nañ mooy njëkk a dugg àjjana fa qaal moom aadama mooy njëkk a dugg àjjana waaye bu duggee àjjana li muy njëkk a wax déedéet yonent bi daf Bayhaqi dafa nettali mook Saïd ne yonent bi mooy njëkk a dugg àjjana waaye bu njëkkee dugg àjjana day wax alhamdulillah nee na bu ko defee aadama moom itam day wax alhamdulillahi lazi jaala min zuriyati man yasbiquni ilal jannati wala ahsadu sant naa yàlla mi nga xam ne def na samay sët koo xam ne tànn na ko ba mu njëkk ma àjjana waaye du ma ko iñaane kon gis nga yonent yàlla aadama moom itam ak tolluwaayam boobule ñu dégg ci beneen bunt di wax yonent bi nuñ bindee woon aw turam ci aras waaye bind ko ci malakut nga xam ne foo tourné rek da ngay gis ñu bind muhammadu rasulullah aras foo tourné gis ñu bind muhammadu rasulullah garab yi xob yi fi ne foo tourné gis ñu bind fa muhammadu rasulullah ponki aras foo tourné gis ñu bind fa muhammadu rasulullah nga xam ne malaaka yi miin nañoo gis tur bi ba doy na waar lu ne rek lu yëngutu aras lu ne rek ñu ngi ko bind muhammadu rasulullah wala laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ak itam ay montagne doj yoo xam ne malaaka yi dañ koo miinoon lool ay lu mel ni tuuri Sina barab yooyu nee na foo dem da ngay gis ñu bind fa laa ilaha illallah muhammadu rasulullah te booba kat ki ñu tudd moom ñëwagul moo tax al imaam al alaamatu Xaalid ibnu Mahmoud moom wax na mu ne yonent bi alayhi salaatu salaam aw turam dañ koo bind ci ponki xaras foo tourné rek gis ko ba tey Tabari ak Xaakim jël nañ ci Umar ibnu Xattaab radiyallahu anhu qaal lama xtarafa aadama alxatia qaala yaa rabbi asaluka bi xaqi muhammad lamma xafarta lii qaala wa kayfa arafta muhammad qaala la innaka lamma xalaqtanii bi yaddika wa nafaxta fiya min ruuxika
rafaxtu rasi fa raaytu ala xawaaimi al ars maktuban laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah fa qultu innaka lam tudif ila ismika illa ahaba alxalqi ilayka qaala sadaqta ya aadam walaw laa muhammad maa xalaqtu. Seydina Aadama nee na bi ma defee bàkkaar sama diggante sama boroom damaa xam ne sama boroom bàkkaar bi metti na ko, maanaa ci waxin mooy naa ko, ma xool lan laa ko war a jégguloo. nee na ma ne ko maa ngi lay jéggulu ci xàqi sa yonent bii tudde Muhammad. foofu danañ fi taxaw bi xaqi Muhammad nañ fi taxaw tuuti. bi xaqi Muhammad suñu borom ne ko waaw foo xamee Muhammad Aadama lay waxante mu ne ko waaw ndax ba nga ma bindee ba def ci man ruu def ci man am xel def ci ma jëmm damaa yëkkati ku téen xool aras ma gis ñu bind ci peeri aras ponki aras wala kenoy aras wala tànki aras noo ko ci firee baax na benn bu ne ma geestu gis ñu bind ca laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ma xam ne yow man mi nga njëkk a bind def moom yonent defoo ci sama tur defoo ca kenn. am na ay sët yu baree bari Ibrahima ngi fi Muusa ngi fi Isa ngi fi keneen ak keneen a ngi fi laafoo ca seen tur nga jël benn tur Muhammad laafal ko ak sa tur ma xam ne kon kii moom nga gën a bëgg ci nit ñi. nee na Aadama bi mu waxee loolu yàlla ne ko loolu day sikkuwut ndax bu dul woon Muhammad du ma la bind. ni ñu ko waxee léegi bi xaqi Muhammad ji nga xam ne yonent yàlla Aadama moo ko wax loolu kat mooy tawasul. kon bu ñu waxee ne ci barkeb diw dafa xaraam ñu koy wax war nañoo mën a xoolaat lii bu baax a baax. ñu koy wax war nañoo mën a xoolaat ndax suñu maam Aadama ñu meññ ñun ñëpp di suñu maam moo wax lii te kon war nañ ko xoolaat bu baax. kon yonent yàlla Aadama mi ngi noonu ak Seydina Muhammad. te bu ko wax dara bàyyi ko. bu ñëwee ci beneen bunt fii ma axbara bihi al ahbaar wa ruhbaan wal kuhaana bi annahu nabiyul mabxuus bi aaxiri samaan. lenn ci yahuud yi ak làbbe yi njabarkat yu mag yi ñoom xamoon nañ ne am na kuy ñëw koo xam ne mooy topp ci yonente yàlla Isa ñoom xamoon nañ ko. moo tax jël nañ ci Salmaan radiyallahu anhu Salmaan mii nag danga ko diglu bu baax ndax ku yéeme la. mu ne dama nekkoon ci waa Faris bi ma nekkee ci waa Faris am ci koo xam ne waajur la ci man. nee na ñeewante gi ma ñeewante tax na mu tëj ma du nangu ma génn. ñoom bu ñu dem di seeti seen yàlla yi ak di siyaare ji ak jaamu ji dañ ma fay bàyyi. waaye Salmaan itam baayam doon ku bari le. waaye nee na benn bis nag nee na kiñ may bàyyeel am kuñ ma fay bàyyeel ma gis am na waxtu woo xam dafay yéeg aw xeer taxaw ci kaw xeer wi tiim xeer wi te buy dem day muuru ba bët yi képp mooy feeñ. bu taxawee ci xeer wi ba kenn séenu ko mu wàcc bu fa toogee ab diir daal dikkaat. benn bis Salmaan nee na ku ma ne ko waaw yow lu tax booy demati foofu ngay dem yéeg ci kaw xeer ba mu yàgg nga wàcc dem doo ma yóbbaale. nee na mu bañ koo wuyu. Salmaan day gone waaye nag gone gu mat a bàyyi xel la. mu waxaat ko mu ne ko waaw man de dafa am ñu fa ne ñoo xam ne bokkuleen ak ñoom diine te ñooñu lañ nekk daf maa ñor te it bu siiwee mën naa am jafe-jafe. mu ne ko waaye man wóolu sa secret ci man du maa lay feeñalal sab secret. lii lépp nag yow miy dégg yonent bi feeñagul yahuud yee fi nekk Seydina Isa dem na te yahuud yee fi nekk. léegi nee na bi nga xamee ne dem nañ ba benn ma wax ko mu ne ma baax na bu may demati yóbbu la. nee na waxtu ba jot mu daal di jël loxol mbubb li daal di koy laxasaayoo kaalawu ba kenn gisu ko bët yi di feeñ.
mu ànd ak man ñu yéeg ci xeer wi ba wàcc. nee na waaye li yéeme mooy ba ma fa demee dama faa fekk juróom benn nit ba juróom-ñaari nit yoo xam ne ñoom dañuy am lu ñuy jàng di sikar waaye boo leen laajee dañ lay wax ne dañoo woor waaye bu ñu leen nemmi ko bu guddee dañuy julli. Salmaan nee na ma ne leen bàyyi leen ma fii laa bëgg a toog. nee na waa ji bàyyi ma fa ma gis ne ñii moom seenu lekk daa néew lool waaye bu guddee ba tëdd jotit na la ma miinoon mooy ñu tëdd waaye mu ñoom duñ tëdd dañuy julli ci guddi gi rek. benn bis nag nee na ma ne leen li ngeen di def laa bëgg di def ñu ne ma Salmaan yow gone nga te ñun li ñu toggoo mënoo ko léegi ñun dañoo bëgg a dugg ci xeer wi di fi jaamu benn buur boo xam ne mooy sàkk lépp bëgguñoo jaamu leneen lu bokkut ak moom suñ jaamu gi nag di tax ñu dugg ci suñ jaamukaay bi maanaam suñu néeg bi booba ñu ngi ko tuddee birtiil mu ne ko lu tax ñu dugg fi dañoo bëgg a mucc ci yàqu-yàqu jamono moo tax ñu fi toog di jaamu yàlla de sax bokkuñoo nit ñi pas-pas ñu ne ko nag yow del lekk di naan tey nelaw te nëbbal ñu suñu secret. gis nga Salmaan gone la waaye gone gu am jom la foofu da nga fi jànge ne gone bu fekkee lu baax roy ca da koo war du ne rek gone laa déedéet. benn bis nag kii di bàyyi Salmaan dem na ba yëg xibaar bi ndax gisatut Salmaan fañ ko tegoon Salmaan yëf ya dugg na ko mu daal dikk ci ñoom ne leen man nag dafa bàyyi woon fii sama doom am lu may def ci moom waaye la ma doon def ci moom yéen a ngi koy dindi ndax damaa gis ne dama ne woon nañ dëkkanteeg yéen ngeen tabax fi seeni birtiil seen tabax yu mag yooyu waaye nag kenn ku nekk bu mu jéem a soppi kenn na ko bàyyi ci la ko doy. Salmaan mi nag gis naa ne yéen a ngi koy soppi ndax loolu ngeen def di julli loolu ngeen di def di woor daa mel day bëgg a dugg ci moom te lii kat bañ la koy wax booy yonent bi alayhi salaatu wasalaam feeñu ko kon ñetti fan laa leen may bu ñetti fan yi jàllee bu ngeen demut danaa lakk seen kër yi seen kaw ndax bëgguma ngeen soppi sama nguur bëgguma ngeen soppi sama dara. ci noonu ñu ne ko fa suñu yéene soppi sa njaboot kenn ñun dañuy jaamu rek benn buur boo xam ne moo bind lépp kenn ku nekk itam may nañ la nga jaamu sa la nga bëgg waaye nañ ñu bàyyi ñun tam ñu jaamu suñu bëgg. ci noonu Salmaan rëccati ñëwati ci ñoom ñu ne ko Salmaan dañoo bëgg nga toog ndax ginnaaw tëkku nañ ñu ci dañuy lakk suñu néeg suñ kaw te dañuy jaamu rek suñu buur bi ñu bind muy yàlla xëy na am nga ci xeeti am nga ci bëgg waaye bay boo toog te ñu wax la lii pas-pas bi boo demee nga di ko def foofa ndax yow boo demee mën ngaa mucc ci ñoom waaye ñun boo fi dee ñëw mën nañoo bañ a mucc ci ñun. ci noonu ñu wax Salmaan lan mooy seeni jaamu Salmaan maanaam neexitu diine ji tax mu ne dugg ci barab ba mujj rek ñoom ñu am ci ay jafe-jafe lool jafe-jafe yooyu sax moo tax ñenn ñi ñu lakk seeni néeg ci seen kaw nañ ko waxe woon ngir jaamu gi ñu doon jaamu benn buur bi di tabaaraka wa taala. Salmaan mi nag doon ko gudd fan ba fekkee yonent bi alayhi salaatu wasalaam. waa kon yonent bi nit ñi commencé nañ di am ay gént ci moom ñu commencé nañ di am ay gént ci moom ndax boo gisee Abu Nuaym xan tariqi Abi Bakr ibnu Abdullahi ibnu Abi Jahm moom mi ngi nett li mu ne am na dégg na Abu Taalib muy wax ne da doon waxtaan ak Abdul Muttalib ne ko man daal fan yi dama am tuuti jafe-jafe mu ne ko jafe-jafe bi doon mu ne ko man daal dama tëdd doon nelaw am ak gént bu ma tiital lool gént ga nag mooy dama tëdd ma gis ne dafa am
genn garab fekk njëkk loolu sax jaaxle gi da koo jàpp fan yooyu moom Abdul Muttalib Abu Taalib bi ko jaaxle gi jàppee mu be am menn mbokkam mu ko dab ne ko waaw yow de fan yi daa mel ni daal da nga fee nekkut te am looy xalaat li ngay xalaat lu mu doon mu ne ko nag kaay ma nettali la man daal damaa gént ak garab gu rëy sax ci digg dëkk bi garab gi nag bopp baa ngi toll ci asamaan noo xam ne kawe ba mënoo seen catul bopp ba garab gi itam ñu mu dëgëre ci suuf kenn xamul nu mu dëgër dafa dëgër këng waaye li ci gën a yéem mooy ay bànqaas yu bari dafa aju ci garab gi leer naññi nag waaye garab gi itam bànqaas yooyu dafa am yeneen ñu ci aju ñu ci jàpp ñu jàpp ni ci bànqaas yi garab gi boo xoolee sa bët fii ba muy dem ci penku ak muy dem ci sawu ak ñaari wàll yi ci des yëpp nee na ay nit a ngi jàpp ci cari garab gi sëq loolu naat loolu te sax li gën a yéeme mooy gis nga nii jant bi di leere mu ngi koy nettali gént mu ne gis nga nii jant bi di leere maanaam juróom-ñaar teb jant bi boo yokkoon leeraayam bi garab leer gi ci garab boobu moo leen gën a leer nga xam ne leer gi daa tax sax doo ko mën a xool bu baax moom garab boobu nee na ma gis nag arab yi ak làkkat yi mooy kur arab rek moo xam Sénégal africain nga wala européen wala leneen ma gis ñu wër garab ga nag di sujjóot ca garab ga ñu wër garab ga di sujjóot ca garab ga ma ne waaw lii moom lu mu doon lii garab bu réy nii bu yaatoo nii ñu koy sujjóot lii lu mu doon waaye ci biir loolu may gis ne saa suñ sujjóotee rek garab gi day mel ni leer gi day gën a dolli te ku sujjóot boo siggee sa kanam day am leer yow tam lépp lu ñu koy nekk li gént gi nee na ma dem ba mu yàgg ma gis ne am na am mbooloo woo xam dañoo bëgg a ñëw sujjóot mënuñoo sëgg sujjóotal garab googu nee na ah ma ne waaw lii moom nu mu demee nii ma jël sama loxo bëgg a jàpp ci cari garab gi ndax ñu bari jàpp nañ ci cari garab gi mel ni garab gi damaa daw saa yu mu bëggee jàpp garab gi moo mën a jàpp garab gi bul fàtte ni ki gént gi maam la ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na waaye xeet gu neex gi nekk ci li wér garab gi jaaxal na ñëpp ma ne waaw ci biir gént gi waaye ñii ñum doon mu ne ma ñii de mooy ñi yàlla dogal ñu bokk garab gi gis jëmukaay kon xanaa mooy ñi ko gëm ndekete gént gi kat lu yomba tekk la bu ci kanamee nee na bi ko waxee mu ne ko ah yow de bu fekkee sa gént gi nii la demee am na kuy juddoo ci yow Abu Taalib Abdul Muttalib am na kuy juddoo ci yow koo xam ne dana amal njariñ àdduna bi yëpp danañ ko xam aw turam dana siiw dana bari mbooloo te itam ragal nañ ne mooy yonante bu mujj bi ah wax nañ ne Abdul Muttalib gént gi daal nay firiku ndax bi ñu yebalee yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñu bari dikk nañ jaayante fa kaana Abu Taalib yuhaddisu bi haazal hadiis wa nabi sallallahu alayhi wa sallam xad xaraja wa yaqul kaanati sajaratu wallahi aba xaasim al amin fa yuqaalu lahu ala tu'min bihi fa yaqul asubbatu wal aar nee na Abu Taalib benn bis muy nettali garab gi di nettali gént gi yonent bi daal di ne ko wallahi garab ga nga doon nettali muy nii maay garab gi man mii maay garab ga nga géntoon ñu ne ko xanaa doo gëm ànd ak garab gi léegi mu ne ko ba ñu ma ko waaye comme mag laa ci arab yi màggat naa ci judd naa ci bu ma jékkee-jékki ñu ne topp na sët ba wala sët ba la gëm léegi loolu gàcce la ci man bàyyi leen ma nekk ci li ma nekk rek kon loolu mooy laal ga bëggoon a laal garab ga te mënu ko woon a laal ba tey Ibnu Safar moom itam nettali na ne gént googu moo wéy ba bi nga xamee ne njabarkat yi kenn ku nekk saa soo defee say yëf rek gis ne Muhammad mii daal sallallahu alayhi wa sallam moom ab diggam pour mu ñëw soreetu ñu jàll ba tey ci mottali yenn gént yi am ci ku ne man de damaa gént jëmm joo xam ne daal Quraysh gii la bàyyi ko waaye nag leer gi maanaam taxawaay bi dafa kawe ba àgg asamaan
bu la rombee da nga koy bëgg a téye ndax dafa mel ni daa am ñu koy suy parfum donte gisoo leen ngir xet gu neex waaye mu jëmm joo xam ne itam gis na ci biir gént gi buy wax ak yow wax ji du ci yàkkamti dara waaye da ngay yàkkamti sax doo yàkkamti sax moom wax ji jeex ndax xet gu neex bi nga xam ne ànd na ko ak moom. keneen ki itam ñett li gént ne yow dañoo nuroo gént waaye xëy na man nag dama caa dolli ci ne koo ki ma gént moom daa mel ni ci misaal yàkkamtiwul dara ndax fu mu toog day am ñu ko wër ñu baree bari moom mu toog moo ne moom képp yomb ko moom daal daa mel ni mu misaal ak mu ne moom daal daa mel ni xëbb googu nga xam ne ay yamb da caa siiw wala lu am suukar noonu lañ cee ndàpp ne noonu la ko nit ñi bëgg fu mu toog nit ñi dañ koy fekk ba mu yàgg mu tuxu dem ca feneen kon lii lépp wax nañ ne dañuy misaal yonent bi alayhi salaatu salaam ni ko nit ñi bëggee ni ko jullit ñi bëggee ni mu nekkee xayru anbiyaa xam naa bokk yu ñuy diglu kon dañuy taxawlu fii ba beneen yoon insha allah ñu ñëw nag ci askan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bu dee borom téere bi moom topp na yonent bi ba ca Seydina Adama ci ay maamam diggante Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Abdoulaye mi ko jur ba ca Seydina Adama juróom fukki nit ak juróom-ñaar ñoo fi jaar kenn ku nekk indi na seen tur xam naa beneen yoon buñ ci agsee dañu indi seeni tur te booy rek boo tàmbalee ci Seydina Muhammad te ci Abdullahi te ci Abdul Muttalib noonu nga koy toppee ba ca ngay àgg ci maam Adama beneen yoon insha allah dañu ko indi ñu ngi taxawlu fii di bala ak ñëpp di bala ak ñëpp waa axiru da'waana